الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. tey dañoo ñëw ngir ziyaara Cheikh Mouhamadul Amin mu nekk ci weeru gàmmu te baaba daf ñoo waxoon ne weeru gàmmu weeru yenent bi la ñu ne mën naa jàng xasida boo xam ne jëm nañ ko ràbb ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dama fàttaliku wax ji baay waxoon ci qasida Muhammadul Kabir bi alhamdulillahi xoqa alhamdulillahi ala jamiil wara fa alhamdulillahi mu ne qasida bi qasida sant yàlla la lépp luñ ci wax ci jukko te askanel ko jàmm bi rek yàlla moo ko waral kon na ko ku nekk jàng rek ngir sante ko borom bi man nag ma ne naa wéy qasida boo xam ne ci baaba lañ ko wéy mu nekk sant yàlla ndax moom lii rafet ci moom yëpp bu mbootu baay bi génnoon ci loolu rek dootuñ gis rafetaay mooy ne kon ñun baay lañuy gis ci baaba yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy gis ci baaba moo tax nag ma ne xaaral ma jàng xasida benn ci xasida yi nga xam ne jéem naa ko ci wéy lasta malkan kalla wa lasta nabiya innama anta fi shu'uni aliya lasta malkan kalla wa lasta nabiya innama anta fi shu'uni aliya قد تزكيت منذ أن كنت طفلا وقليل في المهد طفلا زكيا رامك الشيخ للأنام وليا في زمان ما كنت حتى صبيا وإذا الشيخ رام أمرا فحتم أن يراه الوجود شيئا فريا كنت كالظل للخليل تحاكي قوله فعله فصرت سميا في نسيج القريض فقت لهذا يا حبيبي أصبحت للشيخ سيا كنت في عهده نجيبا صدوقا تتقي أن تكون يوما عصيا كنت قرما سهلا محبا عفيفا عارفا بارزا أديبا ذكيا لم تزل هكذا لعهد خليل الله برهام راعيا ووفيا فهنيئا للشيخ فيك وأنعم بك للشعر والغرام وصيا يا وريث الكمال أي كمال لم تدع في اتباع برهام شيا أنت والله آية في التراخي أنت من كل شائبات خليا أنت عين السخاء تعطي عطاء نبويا بكفك النبوية سيدي قدوتي وبهجة كوني يا حبيبا في كله أحمديا يا أجل الآباء شرقا وغربا يا أجل الأقطاب ميتا وحيا يا جليلا رأى التواضع فخرا واعتلاء والفقر كنزا وفيا جئتكم راجيا قبولا وفتحا وسلوكا على الصراط سويا تائها في الوجود كنت إذا ما كنت عنكم والذات دوما قصيا تائها في الوجود كنت إذا ما كنت عنكم والذات يوما قصيا قربوني فالقرب منكم فلاح لا أطيق الهجران حتى مليا فبذاكم أعيش عيشا هنيا هل لمثلي يعيش عيشا هنيا صلوات الإله تترى على من عبد الله بكرة وعشيا وعلى آله الكرام دواما ما أهاج تذكار قلبا شجيا حق قدره ومقداره الله Seydi Nourou yan na yàlla fayal ñu la dëgg-dëgg ñoo ngi may fàttaliwaat léegi rek ne Seydi Nourou mii keroog ba koy yàlla di may sëriñ bi moo ngi fekk Cheikh Ibrahima Mahamoud Niass ci fatwa te nag allahu nuuru samawati wal ard te nag ci sóoratu nuur nag la nekk xawma lu tax sëriñ bi junjoon loolu waaye Seydi wa Mawlaaya yan na masira bi woyu Cheikh Mohamad joxoñ nga sëriñ bi léegi ne baaba fi doon nekk waaye baaba baay la
baaba ci pël baay la ci arabit baay la waaye Cheikh Ibrahim mii